dal leen ak jàmm ñu koy tàqaan ñi di yéene kaay xëyee naka lu def waxulu ay di njàmbat record yéene kaay ak yeneen naataangoom yu bari naka ca lañu xëyee moo di jaloore bi nga xamante ni gaynde yi dal nañ koy def mooy gaynde yi amagut ñaar fukki at te Malick Daaf jiite leen yéene kaay bi nag Malick Daaf nee na la mu xam li rek moo di fi mu ne nii nag fàtte na coupe boobee la mu tëg bëtam rek fi mu ne nii moo di waajal coupe du monde bi nga xamante war nañ koo jongante boo fee ca Indonésie ndax fi mu ne nii loolu mooy farata bi les meilleurs partout gaynde yi nag raafal nañ lépp nag ndax booy xool naka trophée individuel naka Sénégal daanaka moo jël dal yëpp naka stade yéene kaay di kaat ne au sommet des pyramides et de l'Afrique ndax foofee ca Égypte lañ ko gagné Égypte boobee naka Sénégal naka moo fa dégg wiiw naka gannaaw naka ba mu dóoree Gambie ñaari bal ci dara waaye tamit ci Afrique ak Sénégal naka moo fiy dégg wiiw sport naka dikkaat ci loole ne fantastique naanaan naka lii moom rafet na bu noppi Sénégal CAN U20 ñoom naka jëlaat nañu li nga xamante ni si moo di raaya ba tribune sport dikkaat ci loole naka secret yi nga xamante ni moom la Sénégal dal di am fi mu ne ni naka ñeenti ndam yoo xamante ni jël nañ ko rangale ko ci réew mi Le Soleil yéene kaay ne ñeenteelu ndam boobee naka loo dafa historique ndax football bu ci Afrique bi di CAN di CHAN naka CHAN Big Soccer ak CAN de maintenant CAN bi nga xamante ni ñoo di gisut ak ñitt naka ñoom ñëpp naka dal dinañoo jël raaya bi indi ko si réewum Sénégal naka ci yéenekaay bi nee na naka jaloore ba mu def naka réy na lool ndax parcours boo xamante ni dafa exceptionnel juróom benn match yu ñu dal dee football 14 bi marqué bo 0 bi encaissé ñetti titre individuel yoo xamante ni si dal dinañ koy jël mu di meilleur joueur meilleur buteur meilleur gardien président de la république loolee tax nag mu bëgg lool ci ndam li bu dal dee xappati jëlu ko avion la mu naka jox ko gaynde ngir mu teeru si leen ngir ñu jël leen ca Égypte indi leen tey jii si réewum Sénégal googee ak gayndeem di gaynde yu ndaw yi naka si jamono ji noo nekk sur le toit d'Afrique maanaam suñ jubbal Afrique nag ñoo fa taxaw fi mu ne nii yore seen drapeau ndax daanaka naka lépp la ñu dal dee rafle ci compétition boobee doon am ci Égypte boobee nag niki tey jii lañ fay jógee dal dee ñëw si Sénégal ñu teeru leen teeru buur ndax ku def lu rëy am lu rëy kay Sud Quotidien boo koy xool daanaka mu ngi si table Ismaïla Madior Fall moom mi jawriñ bi ngàlloon lépp lu jëm ci wàllum yoon ndax troisième candidature limitation des mandats amnistie ak droit manifester forme de la justice nag loolu yëpp nag yéenekaay bi nag xëy na si ubbi ay dossiers yu bëree bëri nag grand format Sud FM ak Sud Quotidien yéenekaay bi ne dal nañ Ismaïla Madior Fall loolu yëpp nag dal tañ si addu bu leer nañ te bëri lool Walf Quotidien di kaa ci leen ak gestion image nag à l'extérieur Macky Sall nag ñamu recruté moo di ay guru en France ci Macky ñu jógee France ñëwaat Sénégal ca Dakar nag grand place yéenekaay jëm ci renouvellement personnel parti politique bu AFS en direction 2024 yéenekaay bi ne Aliou Sall nag daanaka booy xool ci base bi moom la gaay yi dal dee fal nataalam nag fës lool ci yéenekaay bi li fës te fës ci xel yi nag si jamono ji enquête yéenekaay xëy na si enquête moo di procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang manifestation appel à manifestation de l'opposition yéenekaay bi nag am na ci lum tuuti ndax boo moytu naka semaine bi naka mun na buujoo lool ci ay manifestation ndax Yewwi ne mu ngay woote ak manifestation ci Dakar ak fépp bu nga xamante ni si département la ci réewum Sénégal niki 14 ak 15 mars bi la paire moom jamono joojee ñoo ngay dénoncé ab tentative d'installer lu kaw ci biir dëkk bi ndax la ñu gis naka moo di naka dañ koo bëgg a def caxat-caxatee réew mi te loolee moom kenn du ko nangu Le Quotidien yéene kaay di ko feelu te naan naka ñoom waa APR naka ñoo ngay préparé bu baax contre offensive jàkkaarloo rek ak ñi nga xamante ni moo di kujje gi ndax dañoo njort ne dañoo bëgg a installer kaw maanaam manifester yàq dëkk bi loolee duñ ko nangu loolee tax nag ñoom ñu mobiliser wu naka bëgg a dindi rek jafe-jafe bi nga xamante ni si ñoom nañ koy indi ndax loolee nag jàpp nañ ne buñ ko xeexee loo xamante ni si lu historique lay doon ab bëgg-bëgg la ak farata la xeex ko nag ndax duñ nangu kenn koo xamante ni dina ñëw rek dal dee yàq réew mi idi candidat idéal bu 2024 ab laaj la woo xamante ni l'évidence yéenekaay samp na ko ndax boobu ak léegi ñu ngi xëy ni mii ne ab position bi nga xamante ni moom noo am moo tax nag yéenekaay bi xëy samp ab laaj ndax idi moomee nag moo nar a doon candidat Benno Bokk Yaakaar ci atum 2024 waaye laataa loolee léegi ko yéenekaay ne naka santé ak Serigne Babacar Sy Mansour xalif général des Tidianes ti waawoon naka ñu ngay gërëm ak sant ki nga xamante ni moo di Macky Sall ci prise en charge bi nga xamante ni si moom la defaloon xalif général des Tidianes naka loolee tax naka yéenekaay bi ne Macky Sall naka waaw góor ak njaaraama rek la dégg foofee ca Tivaouane ñu jeexalee ak libération yéenekaay altercation mortelle bi nga xamante ni moo am ci diggante pêcheur foofee nag ca biir géej raam naka ca large maanaam ca waaxu Saint-Louis naka yéenekaay bi di libération moo ngi xëy di nettali mbir mi naka la demee ndax gannaaw ba nga xamante ni si dañ ko wequ mu met naka ci nga xamante ni moo di dox nag moom ambeng dafa dal dee daanu ci géej gi naka laataa ndox yi di ko dal dee yóbbu mu ñàkk ba kanam i njaay moom mi capitaine pirogue bi naka moom naka nga xamante ni si moo def jëf ju ñaaw jooje dafa sàkk woon ci ñi mu àndaloon ñëpp ñu dal dee noppi bu ko kenn dal dee wax waaye naka kenn ca ñoom moo dal dee yoxotu rek jëm ca police di i njaay naka dal dee dem ca police naka nettali ko ba mu jeex tàkk nag jamono ji nag dal dinañ koy teg loxo mu ngi ci loxol yoon naka ñu téyeegum naka corps sans vie maanaam néew ko a njaay a mbeng boobee nga xamante ni moom la ñu faat ci biir géej gi jamono ji niki démb lañ ko dal dee repêché gis ko naka mu nekk nag mbir moo xamante ni boo nga xewee foofu ca Saint-Louis muy lu yéeme ci Sénégal chaque jour ak lu bees da ngay seet di jëf ju ñaaw rek ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg